gëstu wërlu nañ né dembu ñaar fi fan ak juroom ñenti wër wi gisuñ ko fenn kon tay moy fanwéri fan ci wëru safar ëlëk dimanche moy benn fan ci wër rabeul ëwël lolu moy né bési gamu da fay nekk alarba 27 septembre guddik alxames ci lañuy def gam